Sakku Ngërëm TV seen site bi am njariñ te am solo ci vidéo yi am solo yu am njariñ soo bañee benn vidéo raw buñ ne ñaan wala julli ci yonente bi wala tagg wala sant yooyu yëpp day dugg ci baatub zikr tudd yàlla moo tax lépp lu boroom xam-xam yi wax ci njariñi tudd yàlla rek wax na ko ci xaside yi ni mi ngi ci buñ ne day dàq seytaane wax na ne ida katabtu aw qaratu harwala iblisu fawran ma aman taxawala buñ ne sikar dafay dàq seytaane sëriñ bi wax na ci xasidaam ni saa bu ma bindee mbaa ma jàng rek iblis dafay daw ba sori ma buñ ne sikar su bari day maye ngërëmul yàlla sëriñ bi wax na ci xasida yi ni radiya anni llahu wal muxtaaru wa hamiyat kulliyati astar sama borom gërëm na ma yonente bi gërëm na ma te sama lépp it ay sutura aar na ko del wax ni ya ummu ni ridwaanu min kulli wijhatin ngërëm wet gune rek moom ma fay bàyyi ko te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy ci lu ab jullit war a sàkku suufi yu jëkk yi daan digal seeni taalibe ñuy bari lu ñuy dugg ay xalawaat di wéet di jaamu yàlla di sikkat di julli di woor waaye sëriñ bi moom xam le ni samay xasida mën naa eggale nit ki ci yàlla ci lu dul muy dugg xalwatu tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu agnaaka ma abqa delluwaat ni xattiya yuusilu murida tarbiya li zil jalaali wa murida tarqiya sama mbind dana eggale murid bu toll ci tarbiya wu ci yàlla ak murid bu toll ci xaamam tarqiya waaye loolu lépp nag kon bu ñu xam ni ci kaw pas-pas lay tegu pas-pas mooy li nga xam ni ci la nit mën a sukkandiku ba dugal nit ñëpp ci lim nekk da di nit ki lu mu mën a yëngutu bu fekkee amu ca pas-pas moo wëñ gu ñuy moo kuy mboros di ñaw te fësul wëñ gi ñooyam saa bu roccee lépp rocc bu topp ko pas-pas mu fonde diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wone pas-pas ak ni muy toll ak li mën a def ci dundub nit ki ngi nettali ne dafa am xale boo xam ni dafa am benn buur boo xam ni dafa amoon njabarkat bu koy njabaral ba mu demee ba màggat dal di wax buur bi moom njabarkat ba ni ko dama màggat ma bëgg nga yabalal ma xale boo xam ne dama koy jàngal njabar gi ngir mu wutuma fi xale ba biñ ko yabalee muy dem di jàngi njabar gi muy romb benn yahud buy waxtaan ci mbirum yàlla xale bi di taxaw di déglu waxtaan woowu waxe yàlla ji dugg xolam mu di ko def di fa yendu saa bu demee ci njabarkat bi mu dóor ko ni ko loolu def ba ne leen bu demee seen kër ñu duma ko ni ko léegi loolu def ci àll mu mujj yaxoot bi ni ko léegi boo dematee ci njabarkat ba bu ñu laajee neel leen sama waa kër ga am te ñoo ma bàyyeegutoon boo guddee dem ca kër ga it bu ñu la laajee neel njabarkat ba am bàyyeegutoon mu nekk ci loolu di ci nekk ba suñ borom wuyu ko mu mujj ñaan ko nangu lu muy ñaan rek mu daat nangu ci saasi mu mujj ay gumbaak ay lafañ ak ñëpp di ñëw mu leen ñaanal mu wér ba benn gumba bu nekkoon ci wetu buur bi dégg ni xale bi day faj ay lafañ di faj ay silmaxa di faj lépp mu ñëw ci moom ni ko dama dégg ñun ne dangay faj léegi nag boo ma fajee jur gii ma yor gépp mën naa la ko jox te nga faj ma xale bi ni ko fajuma yàlla mooy faj boo gëmee yàlla dinaa la ñaanal mu wéral ba mu gëmee mu ñaanal ko mu wér di gis delluwaat ca wetu buur ba fa mu daan toog dafa toog loolu yonente moo ko nekk la ci xadis bu wér léegi buur bi jekki-jekki ni gumba gi da ngay gis léegi mu ne ko mu ne ko noo def bay gis mu ne ko sama borom moo ma faj buur bi ne ko da nga am benn borom bu dul man mu ne ko yàlla mooy sama borom di sa borom buur bi sonal ko ba mu xamal ko ni ko xale bee moo ma jàngal yow ne tawhid buur bi woo xale ba mu ñëw mu ne ko yow sax njabar àgg na ci mën a faj ko gumba ak ko la fañ mu ne ko man fajuma kenn yàlla mooy faj mu ne ko dangaa am benn yàlla budul man mu ne ko yàlla mooy sama borom di sa borom yow mito léegi nag buur bi daal di ni xale bi nañ ko jël yóbbu ko ba ca digg géej ga am na daju buñ ko fa yóbboo bu yàlla dogalee mu nangoo dellusiwaat ci noonu ngeen delloosi ko bu fekkee ne léegi nangu wut a deltu ginnaaw ci li mu nekk ngeen wàcc ko ci géej gi te ñëw
bañ demee xale ba dafa ñaan yàlla ni ko allahumma kfinihim bima shi'ta yàlla yàlla na nga ma leen fegal ci nu mu la soobee suñu borom def gaal gi xar mu jàpp aw dénk féey ba génn daal di ñëwaat ci buur bi ni ko noo def mu ne ko yàlla musal na ma ci ñoom daal di taxaw buur bi bi mu jaaxle daal di wutaat meneen mbooloo boole leen xale bi dañ ko yóbbu am na doj bu nekk barab sàng doju kawe la bu yàlla bu nangoo dëpp baax na bu nangoo dëpp ngeen wàcc ko mu daan bañ demee ba ca kaw mu ñaan yàlla ne allahumma kfinihim bima shi'ta yàlla na nga ma leen fegal ci nu mu la soobee doj waxar ñoom ñëpp ñu dee moom mu doxaat ñëw ba ci buur bi ne ko nu ngeen def mu ne ko yàlla musal na ma ci ñoom sama borom musal na ma ci ñoom bi buur bi jaaxle mu ne ko nen képp nga mën a def pour rey ma da ngay jël genn fett ci sama mbuusum fett mi teg ko ci sama fett gii yóbbu ma ba barab sàngam nga dajale waa dëkk bépp mbooloo mépp nga dajale leen boo nee bismillahi rabbil xulaami daal boo ma tiiree rek ma mën a jam waaye bu dul loolu doo mën a tam buur bi nañ def loolu ñu dajale mbooloo mépp ci benn barab yóbbu xale biñ jëlee fett gi daal di wax loolu ni bismillahi rabbil xulaami bañ ko fettee mu dal xale bi mu daal di def ni daal di faatu ñëpp marché ne aman naa bi rabbil xulaami gëm nañ ne borom ngóor si kon mooy dëgg léegi ñu ñëw ci buur bi ni ko li nga doon moytu lépp dal na la ndax mbooloo moo fa nekkul ñëpp gëm nañ yàlla nekk xale bi dafa bëggoon a sacrifié wu ngir joxe ngëm gi kon dañ ne lu jàll rek pas-pas bu dëgg moo ko jàllale bëkk dem boo njaay maa ngi liir benn xale bu jigéen bu dëkkoon Amérique xale bu américaine boo xamante ne dafa gëm diine bi mu ko gëmee it xool li diine laaj mu di ko jëfe di muuru waaye nag nee na université bi muy jàngee am na benn jàngalekat boo xam ne daf ko bañ diine ji mu soof ko loolu dal mu ñëwee gis ko muuru rek xool bi tàng muy wax lu ko neex ci mbirum islam xale bi it kalm rek ni jàll bi mu demee dem ba mënu koo tuusi mu mujj di ko wàññil point yi mu war a am xale bi dem ci direction bi ni leen nag kii dafa bañ sama diine ba àgg na ci point yi mu war a am sax dafa koy xañ bi mu ko yëkkatee ci direction bi léegi ñu woo jàngalekat boobu woo jàngalekat yi des ñu teew ñu ne xale bi waxal mu ne léegi kii dafa bañ sama diine ba àgg na ci point yi may am sax dafa koy xañ léegi ñu ne waa ji bi mu wax xolam mënta nëbb li nekk ci moom mu tàmbali wax dal ci kaw diine islam wala ñu yàq addina bi ñoo def nangam naan daal xale bi ni man diine islam dama ci dugg te li tax ma dugg ci bind naa ko sax mi ngi ne kayit yi di ko leer jox leen ko ñu di ko liir léegi nag wax ji muy wax itte ji ko jàngalekat yi jox tax na kii mu doon waxal moom daa mer gedd génn dem ba mu leen joxee kayit yi bañ xëyee ñeenti jàngalekat dugg nañ ci diine islam ngir pas-pas boobu ngir loolu mu leen wax kon ndekete pas-pas rek mooy lépp kon léegi dama ne woon naa ci wax kàddu yi nii ngir soññee ci xasida yi bu defee ñu gën cee góorgóorlu te la koy fondé yi mooy pas-pas ñu xam ni wàllu tarbiya ak Sëriñ Tuubaa mi ngi ko ndaxañ ci biir xasidaam yi ñu fonk ko bu baax bu dee xeetu kuréel bii ngeen di def di jàng yi mooy kuréel yi nga xam ne moom moo ko sosaloon boppam bàyyi woon ko fi kon ñu ci gën a mën a amee Pastef gën cee jàppante gën ko fonk mu gën noo may liñ bëgg te nit ku ne lu mën a doon yëfi boppam moo koy téyel boppam waaye boo ko téyelul sa bopp kenn du jóge ci àll ba ñëw di la ko téyel te murit li fii mu ngi jaxasoo ak mbokki murit sam di dimbalante ak ñoom di jàng xasida ma nga ca yoon wa waaye ku bëggoon a dox sa diggante Sëñ Tuubaa fi day fexe ba dox sa diggante xasida yi rek ku dox sa diggante xasida yi dox na sa diggante sëñ bi kon ñu ci gën nga góor bu baax jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sappi Ndindy TV seen site bi am njëriñ te am solo ci vidéo yi am solo yi am njëriñ soo bañee benn vidéo raw la maa ngi ñaan nga gaaw am